li ñu doon def mooy samp comité de pilotage mooy kuréel bi nga xamante ne projet zéro mendicité Pikine Nord bi nga xamante ne am na juróom-benn weer ak léegi démarré nañ ko Pikine Nord boo leen di fàttaliku ma signé woon ko ak américains yi fii bokk kook samay naataangoo bu Diamaguène Sicap Mbao bu Fass Gueule Tapée ak bu Médina alors projet boobu nag ba mu ñëwee ba léegi ñu doon samp comité de pilotage bi xamante ne acteurs yëpp nañ ci boole association imam yi am na ñaari nit ndeyu daara yi macha allah ci biir bàjjenu gox yi relais yi jeunesse bi à travers le conseil communal jàngalekat yi association des handicapés mairie bi avec les points focaux ñëpp a ngi ci biir tey ku ñu bëgg a jot rek ci communauté Pikine Nord yaa ngi ci biir. Nord la communauté de Pikine Nord territoire Pikine Nord ñu atteindre fi objectif zéro mendicité ci communication ci sensibilisation ci approche yoo xamante ne dañuy bëgg a wone lu musul am ci benn commune ci projet bi jiixi jaaxe yi am ci projet bi lan moo ko tax a jóg ñu dindi ko ba mu set ci bopp ñuy bañ. organiser wu également sarax bi ñu ko mënul tere xale yi bu ñu génnul it ñu jegeel leen ci wetu daara ji soo jàngee 6 heures du matin 7 heures boo yeewoo boo génnee fekk di nga teseeg sama genre yi nga xam te ne mënuñoo bañ a saraxe ñu sarax dem ñibbi bàyyi xale yi di taxawaal parce que taxawaal bi li muy jur mooy xale yi dinañ dem ba ñu violer leen ci mbedd bi dina dem ba ñu dagg seen bopp ci mbedd bi sàcc leen xewoon na fi xam naa ne jeexagul sax dina dem ba ñu jënd leen di leen jaay dina dem ba góor ñeeg xale yu jigéen yi ñu sànk leen ñun yërëm xale yi moo tax ñu jóg di ko bëgg a xeex bu ñu kenn jàppalelu sax ci suñu mission de maire la bokk léegi sawatina nag ñu yëg ne am na projet bu ciy jàpp tànn ñu xam ne am nañ communauté Pikine Nord bi nga xam te ne su ko bëggee mën na ko. jógee war nañ teg collectif bi nga xam ne moo ëmb ndeyu daara yi ak bàjjanu gox yi ñi nga xam ne ñooy dimbali maître coranique yi ci liggéey bi maanaam dem si ñoom recenser leen xool li nga xam ne moom la daara yi manqué ñu jàppale leen si accompagner xale yi wan leen ni yalwaan du terewuñu yalwaan mais dañuy tere kuy exploiter xale yi te doo leen jàngal et aussi ñu am heure yoo xam dañ koy organiser à ce que xale yi bu ñu demee yalwaani bu heure jàng jotee ñu ñëwaat dellu si waat seen kii. war nañ teg observatoire de veille et de contrôle yoo xam ne dañuy contrôler yalwaan bi au niveau de Pikine Nord ñu xam le nag yalwaan bi ci biir daara yi nekk Pikine Nord projet bi loolu lay def maanaam ay activité de sensibilisation rek la ñuy def pour tere yalwaan bi ci daara yi nekk biir Pikine Nord mais pas tere yalwaan parce que boo xoolee ñi fiy yalwaanee ñëpp dëkkuñu biir Pikine Nord. dinañ jàppale maître coranique yi nga xam ni ñun xam nañ ni amuñu ay moyens te ñooñu je pense que du ñu bëri parce que boo xoolee spécificité Pikine Nord ak yeneen daara yi bokkul Pikine Nord daara yi fi nekk di yalwaan bëriwul ñooñu yomb nañu accompagner leen xool seeni bëgg-bëgg ba ñu génn ci loolu parce que loolu aussi sensibilisation ak waxtaan mooy tax loolu ñu def.